أعوذ بالله بسم الله إن وعلي الله بسم الله نوغي دور تبارك مام شيخ رفال إبراهيم خليل الله Sope Imam Sheikh Rafal Dabe Imam Seynab Njai Ibrahim Khalilullah Khana Danga Jangul Khana Danga La Tewul Batak Ngane Do Jamu Yalla Murid du fodu chaan uruslu selul bokku ca dedet murid du fo murid du chaan aduna da man wor worna bur worna badola worna ku bax worna valeur aduna warna sax ku nu eppon doole warna ku nu eppon xam xam warna ku nu eppon am am te za aduna daje ko nitangi waaj lu jëm deen nitangi waaj lu jëm deen te perkal bakay laxas mingi ci marché bi ñuy jaay na jema fateli sama bop de ak ñima am de legi mu worma legi mu worma gaay ma am lo yeme yeme mbeurum de di sa gan duggu sa kër dello ko berndel berndel ludul seru du genn sa kër sant len sun borom bim ñu defé ay doomi adama yu gëm rasulillah sallallahu alaihi wasallam baaw deegal ay zan ku ñu bind sayidina muhammad te le gën mo ñu gën ya len gën mo ñu gën ya len gën mo ñu mën ya no gën ya rasulillah ya len gën ku ñu bind sayidina muhammad te le gën ku ne ba bambay serignam waaw waaw serign bamba ba mu jugge geej fan la jare fan daru salam ker sidi borom gawan way gor yombul dedet gor yalla yombul gor gu melni ibrafal gor yombul fezay waaw waaw Soru mam sinjay dabay mam sinjay fal maya sin dawul mi chimbul gor yombul gor yalla yombul dabay mam sinjay gor yombul